yàggul de xam naa nit bu doon waaru bu yàgg bés bu nañu takk kenn yóbbu yow nga ne ca la nga newoon doo dellu gannaaw doo jajju sori nga yoonu njub de loola day tax nit ki day jëng bàyyi siraatal mustaqim mbokk yi ñu bokk yàlla nanu bokk xam ne yàlla ba mu bindee mbindeef yi doom aadama la ci tànn teral ko ci lan jox ko xel jox ko xalaat mu def ko ni ngeen ko gisee doomu aadama rek moo mën a soppi nature bi mu tàng nga seddal mu sedd nga tàngal def ko ci ni mu la neexee rek fexe ba nature bi yépp dëppoo say bëgg-bëgg bu tàngee nga seddal ko bu seddee nga tàngal ko boo bëggee gaaw nga naaw ci jaww ji bu bëggee xuus nga jaar ci géej gi yenn jamono yi nga gas ci biir suuf si wala nga gas yaa ngi daw ci jéeri ji ak ci géej gi di dëkk ci tund yi di dëkk ci xur yi di war ci bàyyima yi di lekk seen yàpp yi di naan seen meew yi kon doomu aadama rek la yàlla tere leen noonu waaye ku la teral lii nag waaye am na njukkal bu ci war xam nga laajul la lu mooy jaamu ko rek ak sant ko waaye yem ci rek waaye noo ngi dëng ba ku ciy sant sax yàlla da nga koy teg fee sant ku du di yàlla moo taxoon yonent bi ne xadiisul qudsi yi ne Muhammad waxal nit ñi ne porté naa leen plainte kalaame naa leen plainte bi nag mu ngi fii àllaaxira di leen xaar yonent bi ne yow yàlla buur bu tedd bi borom tur yu sell ak melokaan yu rafet yi lan def ñun nit ba nga di ñu porte plainte ci sa kanam mu ne li ngeen def daal mooy axluqu wa yu'badu xayri arzuqu wa yushkaru xayri man maa bind ngeen jaamu ku dul man maa joxe xéewal ngeen sant ku dul man loolu yàlla ne na balewu ko de plainte baa nga fa di ñu xaar mbokk yi nu bokk yàlla mi bind nit teralee ko xel def ko mu nekk basharan sawiyan taxaw jub kocc dox ak tànk yori loxo luñ toggul sax bëgg ko lekk bu tàngee du naan lu mooy lu sedd yàlla mi jox nit xel ak ñëw gii sikk nekkut ci ne lim ñu jox xéewal la gu mag waaye xéewal googu ci yàlla mi bind rekk nag la jóge waruñu ko fàttelu waruñu ko jéem a doyadal kon nanu topp lim ñuy digal bàyyi lim ñuy tere mbokk jullit yi nu bokk yàlla mu xéewalu yàlla gi nan lañ koy jéem a sànkee xéewal gu toll ni xel yàlla xéewal la ko naka nga koy jéem a sànkee ci yàqam xel ci sàngara ci dorog waxuma naan ko lekk ko de jaay ko it ci la nag xam nga lu daganut a lekk daganut a naan daganut a jaay daganut a moom itam nag moom ko rekk moom kéemaan la moom ko kéemaan la lu daganut a lekk daganut a naan daganul ci jullit mu moom ko waxuma ak mu jaay ko ni la sàngara daganut nga ne man duma ko naan dama koy jaay rek dorog daganut nga ne man de duma dorogewu dama koy jaay rek yéena yem képp te yaa ci gën a bon ndax yow yaa nandal keneen yaa lekkal keneen naka noonu lekk alali nit ñi ci tooñ leen walla wor leen wuruj leen ñu nuy toggoo ay bàkkaar ak i ñaawteef la ca gën a bari fàtte dee rekk la léeg-léeg nag ngay tooñ di cëpp-cëpp yi defu ñaawteef
fekk nag piis bi ñu lay sàngee mu ngi ci bitig bi pare nañ ko yow yëgoo ci dara te toll ñu ne diw day dee ñu kañ la noonu rek la yàlla yi def nag la yatikum illa baghtatan du leen dikkal lu mooy dafa leen di bett rek yow nit nan ngay fàttee dee fàttee dëkk bàmmeel ak wéetaayam wa fàtte xisaab ak laaj ak munkar wa nakiir ak seen targa nan nga koy jéem a fàtte mbokk yi nu bokk yàlla nanu bokk topp siraatul mustaqim moo di yoonu yàlla nu bàyyi nag yoonu seytaane mooy yoonu ay yoonu yàqu yoonu sàngara yoonu def naka sa du noona yoonu fen yoonu wuruj ak wor ak sàcc ay xeet la yoo xam ne yu bari la xeeti wuruj yi ñàkk fay bor ci la fëkkaale li jaambur ci la lekkaale li ci caaxaan ci nax ko ci la lekk ko ci carte wala nga ñàkk ko ci carte ci la waaye yépp nag sàngara mooy ndey ji moo jur dorog moo jur yi yépp moom boo ko xasee jëfandikoo doo baa ci dara man nga def xeet ak mooy yàlla te àggagoo ci sàngara waaye sàngara ak dorog bu agsee bàyyatoo dara nag moo tax yonent bi ne alxamro ummul xabaayisi mooy ndey yépp yi bon bi alquran waxee suratul maida bi aw ñolla di wàcc xam nga jullit ñi dañ ko bëggoon yéefar yi arab yi en particulier dañoo bëggoon moos yi ñuy naan yile muy yàqum xel waaye yàlla xakim la bu tëboon ne xaram na rek baleen ko dana am ñu ne yàlla banan la xam nga nu mu defam dafa tëb rek daal di ne daal wa min samarati naxil tattaxiduuna minhu sakaran wa risqan xasana meññetum tàndarma mile man ngeen cee defam xonja ak xeetu naan bu foroxee man ngeen koy jaay am ci dara de waaye nag mën na leen a màndal loolu la njëkk a wax rek yem ca Sidna Omar ne yàlla leerut lii dafa war a xaraam waxal ñu benn état ñu dem ba yàgg alquran ñëwaat ne mbir moomu dee waay ay saaba dem ci kër kenn ci saaba yi mu invité leen ñu lekk naan kenn ci ñoom jiite julik timis jaxase alquran naan qul yaa ayyuha alkaafiruun abudu ma taabudun wa antum taabuduna ma abud ba mu paree yàlla ne alquran ñëw ne laa taqrabu salaata wa antum sukara bu leen jege sàngara fekk yéen a ngi màndi Sidna Omar ne waxoon naa ko ab julit luñ ne la boo ko defee bul jegee julli waru la baax de ñu ne Omar lëjal nga ñu yonent baa ngi fi yàllaa ngi nii waxagul xaraam na nga bëgg ñoo lëjal mu ne baax na yàlla leer a gudde ci la ñu baax ñëpp bàyyi ñoom mbir moo xam ne daal boo ko defee doo jege julli ñu baax ñëpp bàyyi ko état bu ñetteel yàlla ñëw ne leen fihima ismun kabirun wa manafiun linnas sàngara ak carte bakkaar bu bare ngi ci bakkaar bu rëy am na njëriñ nag njëriñ lan économique am a ngi ci ndax bu ngeen koy jaay da ngeen am waaye bakkaar bu rëy nga ci war ne baax na léegi mu leer de ab julit di def loo xam ne ismun kabirun nga cay am wóorul de ismun kabir boo ko amee dee ca te baaluñ la ko rek safara nga jëm ñu ne waaye góor gi daal dëgg moo bari solo nag yonent baa ngi suñ kanam alquran a ngi wàcce xaraamalu ko nga bëgg kaa xaraama mu ne baax na allahuma bayyinna fi lxamri bayanan shafiyan yàlla leeralal ñu sàngara na leer quatrième étape bi ñëw nag ci suratul maïda yàlla ne
innama yuridu shaytan an yuqia baynakum al-adawata wal-bagdaa fi al-khamri wal-maysar wa yasuddukum an dhikrillahi wa an as-salah fa hal antum muntahun. yàlla ne sàngara mii daal mu wëree seytaane rek moo ci cooferlu bëgg indi ci seen diggante ak noonoo ñu bokk màndi rek danañu dóorante noonoo ndax ba ñu màndee ñoom saaba yooyu ba màndite ba jeexee dañ gis koo xam ne xaañu na ñu ne ko diwa ko xaañ te muy xaritam mu rëcc lool mu ne waaw an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysar wëree itam boo carte bu ñu la gañee nga mere ki la gañe wa yasuddukum an dikrillah dana la teree fàtte yàlla tudd yàlla ndax da nga koy fàtte sa xel nekkatu fa wa an sala ku mandi ba amul xel xam nga du julli faalantu muntahun jullit ñu ne yàlla intahay na del nañ gannaaw kooku suratul maida la aya 89 muy juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent. mbokk yi nu bokk yàlla topp yoonu njub du mën a am lu may bata xol jubee xol nag luy tegtal ci ne xol bi jub na mooy làmmiñ wa dafay jub ti yiw yonent bi ne gëm yàlla ab jaam du am jub lu may bata xolam jubee xol bu du jub lu may ba taw làmmiñ jubee laa yastaqimu imaanu abdin xatta yastaqima qalbu wala yastaqimu qalbu xatta yastaqima lisaanu kooku limaamu ahmed moo ko génnee ci musnad. mbokk yi nu bokk yàlla yoonu njub wii ñu sant ñu jaar ci bokkul ak yoonu ay bokkul ak yoonu seytaan ndax yoonu seytaane mooy yoonu topp bakkan ak la ko neex yoonu topp ay caaxaan loo xam ne boo ci jaaree fu muy mujj ak yow mujj gu bon lay doon mooy safara rek la lay jëmee ak mbugal mu metti ca àllaaxira yàlla ne buñ demee yowmal qiyaam def naan malaaka yi fanga leen dàq leen dajaleel leen ma gur leen ñépp ñi tooñoon xam nga luy tooñam sàkkal yàlla bokkaale inna shirka la zulmun ku bokkaale rek tooñ nga mu ne boole leen ñépp ñu tooñoon ci bokkaale ak seeni jabar ak la ñu doon jaamu te duhut yàlla ak ka ñu doon jaamu te duhut yàlla fanga leen yépp booleel ma leen ngeen suubal ma leen ci safara bu ñu leen jahim te bu ñu demee ba ci bunta jahim na ngeen leen taxawal laaj leen nu ñu sàgganee ba dugg ci lii alquran uxshuru alladina zalamu wa azwajahum wa ma kaanu yacbuduuna min duni illah fahduuhum ila sirat aljahim wa qifuhum innahum mas'uluun aya 24 suratu safat mandargam siratul mustaqim nan ngay xamee ne kii ma ngi ci siratul mustaqim wala mu ngi ci jaar mbokk yi nu bokk yàlla bokk na ci màndargam sóobu yoon wu jub boo gisee nit ki bëgg yàlla ak ab yonentam bëgg yàlla ak ab yonentam li muy indi mooy nga toppi ndigalam xeeñtu ay jëfam moom yonente bi jëf yooyu nga xam ne mooy sabab nga am njëggal ak yërmande ci yàlla moo tax yàlla ne yonent bi waxal nit ñi ne suñu gëmee yàlla nañ la topp yow yonent bi ku la topp rek ñooñu yàlla bëgg leen te baal leen seen bàkkaar yonent bi rek nag moo am loolu ñun ñépp kenn amu ko ci su ngeen bëggee yàlla toppaleen ma yàlla bëgg leen te baal leen seen bàkkaar moom dong moo am loolu keneen amu ko waxaluñ ko kenn ci téere bi qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurun rahim aya 21 suratu al imran mbokk yi nu bokk yàlla fii la nuy bokkee xam nañ ne kon bëgg yàlla
du mën a wér te àndul ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg saxaaba yeeg ulamaaw yeeg ñiy jëf ci toolu xam-xam noonoo leen itam day indi waaja dajak yàlla ci xare ku nekk mën nga caa mucc ma des xare ak yàlla moom fokk moo lay not moo tax siqa di wax ci xadis ne yonent bi nee na ku ma noonool sama benn waliyu waaj naa xare ak moom man aadani waliyan faqad aadantuhu bil harbi kooku muttafaqun alayhi la wante kuy waliyu ndax mooy kuy naaw ci jaww ji yaakaar naa njaayeen yeeg njëween yi ak njaween yeeg cekkeen yi ku ci reer bu baax doo mën a yéeg doo mën a naaw ci kaw boo sàgganee du ngeen mën a dem ci kaw ndax koo koy wàlliyu déedéet ndax mooy ki nga xam ne bu toogee fii la nga def fële fekkewu ko mu yëg ko déedéet kan mooy wàlliyu ki ragal yàlla ki ragal yàlla mooy wàlliyu in awliyaahu ilal muttaquun waaye aktar naa si laa yaalamuun ñu bari na dañoo xamut wàlliyu dañ ko teg leneen waaye noonu ko alquran waxee de ne na ñu bari dañ koo xamut waaye mooy ñi ragal yàlla ñuy wàlliyu yàlla yi ñooñu nag koo ci noonoog yàlla ne na waajal ab xare sama digg ak yow kon ñan ñooy wàlliyu yàlla mu ndax ma ne ñooy ñi naaw ci asamaan si bu guddeem xanaa yi njógteef lañ ndax mooy ñi xam xëy boom xam lu ñëwagut walla boog ñan la déedéet junne yoon déedéet du ñooñu wali ya kay mooy jaamu yàlla ya xam yàlla te ragal ko in awliyaahu illa almuttaquun walakinna aktarahum la yaalamuun aaya bi seet ko ci aaya 24 ci suratul anfal yàlla la wax kii nekk waliyu kan la mbokk yi waliyu ñaar la am na waliyu yàlla ak waliyu seytaane waliyu yàlla mooy ñi ragal yàlla ñii ma la wax waliyu seytaane nag xam nga waliyu yàlla yi ñoom yàlla moo leen di wattu ba duñ jeng duñ bàyyi yoon wu njub duñ dem ci yoonu ay dañuy ragal ak bésab dekki dañ ciy tiit yowmal qiyaam dañuy tiit ak dikkam ba yàlla naan leen bu leen tiit ci yowmal qiyaam yéen samay waliyu yi ndax ragal ngeen ma yéen a ngi def li ma digle di bàyyi li ma tere yéen bu leen tiit yéen ñoom rek ñoo am garantie ci yàlla ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun kooku aaya 62 la mu ngi ci suratu yunus waliyu seytaane nag mooy moykati yàlla yi mooy weddikat yi mooy kàccoor yi ñi nga xam ne gëmuñ yàlla dëgg-dëggi gëm suñ ko waxee ci làmmiñ it nekkul ci seen ab xol seeni cër duñ ko jëfandikoo ñooñu nag ñooy waliyu seytaane seen mbir yëpp seytaane ko yore di ko doxal ci ni mu ko neexee ñooñu nag seytaane moom ay waliyoom gis nga yàlla moom ay waliyoom da leen jox garanti ne yowmal qiyaam bu leen tiit seytaane nag ay waliyoom da leen di tiital yenn jamono yi ndax ñu xam ne nekkuñ ci dëgg képp ku nekkul ci njub da ngay wéet yow kenn rek tiit boo amee ci jullit tuuti te jubuloo da ngay wéet yow kenn rek tiit gaañ yi ku nekk nag yàlla xam na la de ku jubul rek xam nga nit ku ne xam nga sa bopp waaye yàlla la gën a xam sa bopp nag waaye nit ku ne xam na boppam boo feeñaleem njub ca kaw te juboo it xam nga sa bopp de soo wéetee da nga xam ne jubuloo ñooñu nag wala yu seytaane yu jubut yooyu seytaane da leen di tiital léeg-léeg innama dalikumu seytaan yuxawifu awliyaah
175 ci surat al imran ñépp ñu amul imaan gëm yàlla gu dëgër seytaane moom méngoo seeni mbir seytaane ku méngoo sa mbir xam nga ne du baax alquran inna jaalna shayatin awliyaa alladina la yuminuun 27 suratul araf mbokk yi nu bokk yàlla bokk na ci màndarga yi sóobu siraatul mustaqim yoonu njub mooy nit ki boo gisee mu maandoo wakkiilu ci yàlla sukkandiku ci yàlla mu di rafetal jëfam di matal kóolëre du wor du wuruj kooku nga xam ne kii day moom mu ngi ci yoon wu jub moo tax ci maanaam loolu yonent bi wax na ne yàlla it wax na ci ne maando leen yàlla bëgg na ñi maando ñi wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin aya 9 juróom-ñeent suratul xujurat te it yàlla rek ngay ragal moom rek ci ngay sukkandiku xam nga ku dul yàlla mënul lenn ku dul yàlla mënul lenn su bëggee nga am te neexul yàlla doo am su bëggee nga ñàkk neexul yàlla doo ñàkk su bëggee nga dee te jeexaloo doo dee bu bëggee nga dund te nga jeexal da ngay dee rek kon sukkandikul ci yàlla inna allaha yuhibbul mutawakkilin te na ngeen rafetal seen jëf wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin 195 suratul baqara kay ki matal kóolëre ragal yàlla kooku ragal na yàlla kii matal kóolëre tey ragal lu bon kooku ragal na yàlla te yàlla nag bëgg na ñooña bala man awfa bi aadihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin 76 la juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ci Al Imran bokk na ci màndargam soobu yoonu yu jub ba tey képp koo gis ma ngi taxoo di tuub di dellu gannaaw waxtu mu jiwmee ma ngi tuub te it du yaccaaral mu ngi jéem a sonn di liggéey ci mécc mu ko yàlla may ak xarala gu mën ak te mu dagan mu ngi koy jéem a méccoo ma ngay fàggu dund boppam ak njabootam ak xeetam loolu day tekki ne kii ma ngi ci yoonu njub xam nga nit bu yaccaaralee du liggéey dara rek jubadi day dal di dikk tappale yu bari ñàkk liggéey te bëgg a am a ko indi ñàkk liggéey te bëgg a am jubadi ñëw rek jaar yoonu seytaane ñëw loolu rek moo ko indi daa sóobu ci yoon wu ne waaye kat jàngale jël booy baykat bayil booy liggéeykat liggéeyal ci liggéey boo ko defut da nga sóobu yoonu njubadi noo mën a amee alali jàmbur te lewut daa ko lekk su ko defee wax naa ne di tuub dellu ci yàlla ci màndargam jaar yoonu njub la yonent bi nee na inna laa yuhibbu shaaba taayib foofu ndaw yi rek lay waxee ndaw loo xam ne day tuub dellu ci yàlla ndaw loolu tuub dellu ci yàlla daal nee na yàlla bëgg na ko naka noonu ndaw li nga xam ne dafa jeexal ab dundam dafa jeexal dundam yépp ci topp yàlla nee na loolu ndaw itam day tekki ne ma ngi ci yoonu njub moo tax yonent bi inna allaha yuhibbu shaab alladi yufni shababahu fi taatillah ndaw li nga xam ne ba muy ndaw lay topp yàlla loo kooku la yàlla gërëm ndaxam boo demee ba mag itam nag doora ñëwit ba tey baax na waaye loolu ngi toll ci ba tey baax na xam nga mag moom bu la liggéey lu kët bi bu la soxlaatul ndax mage jigéen ñi soxlaatuñ la ndax mage sa biir bi sax mënatul reesal lu bari say nelaw bareetul nga door a jëm si ci yàlla ba tey baax na waaye foofu rek la toll nag
dañoo bëgg ndaw li am kattan mu jeexal ak ndawam ci topp yàlla kooku lañu soxla waaye def ni yoro bañ ndeetal nag yi ñëwee nag yi dee deseetul benn timis jot rek mu dari noppam nodd waaye ne ko yoro yow da ngay nodd léegi mu ne àndu may def ko amul loo topp kay topp yàlla loolu nag baaxut moom bu fekkee sa topp yàlla moom ba ta nga ñàkkee la topp rek loolu baaxut sag ndaw yépp nga yàq ko ci lu dul yàlla nga toog ba kenn soxlaatu la nga door a wax ne yàlla ñëw naa waxoon naa gars yi ci Sénégal ne coow yi am ci jàkk yeeg xëccoo ilimaan gi yëpp ñooñu la dañuy jeexal seen ndaw ci lu leen neex bañ mag rek ne jàkk ji ñëw naa di ñuy xëccoog ilimaan ñi naan may bilaal beeg may nangam ak du sotti yàlla ndaw li jeexal ak ndawam ci topp yàlla la bëgg inna allaha yuhibbu shaaba alladi yufni shababahu fi taatillah abu nuaymin moo ko génnee imaamu ahmad solo ko ca masnad mbokk yi nu bokk yàlla ñun nag tey danoo nekk ci jamonoy alal ak jamonoy mondialisation addina yëpp nekk benn dëkk ñoo ngi ci jamono joo xam ne matériel xaw naa mëdd wàllu spirituel wàllu yàlla wàllu ruuxu noo ngi nekk ci jamono joo xam ne fàtte dee dafa yomb aku métitam fàtte yi la nekk ci gannaaw dee ak dëkkee bàmmeel dafa bari ak wéetaayam tax na ñu bari ci ñun léegi daanaka àddina la ñuy gënal ci àllaaxira su ko defee nag nga bëgg a dalal sa xel pour nekk ci lu la neex nga jël Ousseynou Ndiaye rek ne sa àllaaxira moo ko res ndax ci moom nga topp yaa ngi def nangam nga yaakaar ne Serigne Ndiaye mi moo res sa mbir da ngay nax sa bopp rek da nga kaa bëgg a dalalee sa xel waaye du sotti de ku ne yow kenn yaay ñëw ci yàlla mu laaj la yow kenn wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan ku ne yaay ñëw yow kenn ko la wax da ngay làqu ci kenn def lay nax de aatihi yawma alqiyamati fardan yow kenn ay ñëw loolu na leer léegi mu ngi mel ni noo ngi jamono joo xam ne nit ñi dootuñ faale lu mooy li ñuy boole ci alal duñ seen ndax dagan naam fi ñu koy wutee xaraam na seen yoon nekku ci yaakaar ne moom na nga ko wutee nu la neex boo ko dajalee daal ba pare boo ci joxee oustaz Dieye rek léegi jeex na comme jox nga ko ci moom rek baax na du sotti de du noonu de la ñuy am nañ ko sàkkoo ci anam gu dagan te nañ ca génnee azaka nañ ca dimbale diine ak ñay woote jëmee ca diine ak ca jàkk ya nañ ca dimbale ña yore daara ya di jàngale alquran nañu ca dëgëralee ñay woote jëmee ca yàlla mbokk yi nu bokk yàlla ab julit na gaaw léegi jëf lu yiw balaa moo wéy balaa moo nekk trop tard nañu gaaw balaa fitna ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na baadiru bil amali salihat fa sa takunu fitanun ka qita'i leylil mudlim gaaw leen jëf lu yiw léegi ay fitnaa ngi ñëw ca kanam yu leen demee ni guddi ndax yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran da ngay xëyee sa kër di jullit rek balaa ngaa wàcc nekk yéefér mooy ngay jëf-jëfi yéefér balaa ngaa ñëw wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran da ngay gont nekkoon jullit balaa ëllëg nga def jëfi kéefér ba nekk yéefér xam nga kéefér lu yomb la am benn baat rek benn baati bokkaale rek day génn ci sa làmmiñ rek nga nekk ci yéefér loolu day yàq kii bi da ngay xëy rek ak sa gëm yàlla balaa ngaa wëññeeku nekk yéefér ndax nga jëf-jëf yee xam nga kéefér il suffit que benn baat rek nga wax ko bu bokkaale daal di nekk yéefér ca baat ba wala qad qaalu kalimatal kufri
moo tax Abu Hurayra ne yonent bi nee na gaaw leen ci juróom-ñaari mbir juróom-ñaari mbir na ngeen ca gaaw ndax yow nit ki lan ngay xaar ci àddina xaaroo lu mooy ñàkk gu war a ñëw ci yow bañ fàtte la walla am koom-koom muy ñëw ci yow ba bew loola walla wopp buy ñëw ci yow ba yàq la walla ak màggat guy ñëw ci yow ba jeexal la walla dee guy ñëw ci yow ba jekkali la walla dajjaal mu dig réer kooku nag moo yës ci leen fii xaar ak bés pénc yàlla ne bés pénc nag moo gën a jommale moo gën a wex hal tantadiruuna illa faqran munsiyan aw ginan mutghiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mawtan mujhizan aw dajjal fa charru gaayibin yuntazar aw saa fa saatu adha wa amar kooku Tirmisi moo ko génnee ci saxi mbokk yi nu bokk yàlla ak ñépp ñi nga xam ne xemem nañ ci sóobu siraatul mustaqim yi mu yoonu njub yoonu yiw na ngeen jëf-jëf ju yiw ju dagan na ngeen fàggu pàggu téef mu lew mu dagan na ngeen dundalee ci yoonu yàlla léegi balaa moo wéy deekat bu ñëwee wala lott màggat wala tële nga dénkaane soo fi jógee nañ def li ca jàkk ja nañ ko jox ca daara alquran ja ca nangam ca nangam ca nangam addéere parce que léegi yaa ngi dem loolu ngay dénkaane moomatoo ko ñuy dund ko moom waratoo def loolu perte nga ko loola dul dara du la ci jëriñati dara moo tax yeneen ci bi ne an tasaddaqa wa anta sahihun shahih dee ko joxe fekk yaa ngi wér te nay te bëgg ko ta'malu al-ghina wa takhsha al-faqra wa tuhmil hatta idha balagat al-hulqum qulta li fulan kaza wa li fulan kaza wa qad kana li fulan kaza mu ne loolu du la jëriñ kooku Bukhari yi moo ko génnee ca Sahih mbokk yi nu bokk yàlla nit bu jubee ci xolam ak làmmiñam nit bu jubee ci ay cëram nit bu jubee ci jëflanteem ak bindee fi yàlla yi dana dund ci àddina gëm yàlla mucc bu dee dana texe naam nit bu jubee dana yéeg ca kaw ci ay daraja yu nekk ca njoloxtan ci ak mat na wattu am xelam xalaat lu duhut yàlla na wattu ab xolam ci fas lu duhut yàlla bu mu jéem a dugg bunta bi yàqute na ñongal bakkanam ci alku te bu mu dugg mukk ci banitu caay-caay suñu benn maamu daara nee na képp ku woor jàpp ci caay-caay yowmal qiyaam la ngay dogee mooy ay ngëneel ak aljanna wa kullu man saama an irrazaili fa innahu yuftaru bil fadaili ku woor jàpp sa bopp ci caay-caay ak ndëngate ci àddina yowmal qiyaam ay ngëneel ngay dogee wa kullu man saama an irrazaili fa innahu yuftaru bil fadaili mbokk yi nu bokk yàlla bu fekkee ne sag xamem jëm ci njub dafa doyadi sag jublu ci yoonu njub dafa néew doole aku yiw sag sataxlu ci bàkkaar dafa siiw ak lu bon loola bu tasaaroo ci aw xeet xamal ne individu bi dana yàqu société bi itam dana yàqu ndax day jëng jëm ci bàkkaar ak ci yàqu ak jikko su ko defee nit dana yàqu-yàqu goo xam ne tey dootul am sécurité dootul am jàmm ci àddina loola day dem ba dootul am liberté dootul am indépendance su boobaa dana perte su boobaa danañ ko falas ci àllaxira mbugal moo koy xaar moo xam ne mu sax la moo xam ne du jeexati mukk nag ñépp ñi leen dajale di leen waxal ci yàlla te waxaluñ leen ci yàlla jilee yëf yaa dina rek lañ leen dajale di leen ca wax loola du ngeen ca jëriñoo ci dara aman na sax kay waxay ci mooy jëriñu wala njëriñal bopp ma tax
waaye yàlla moom yii la wax ne mooy yoonu njëpp nañ ko jaar mbokk yi nu bokk yàlla maa ngi leen di génneel ci yàlla ne nit su jubee yàlla dina ko booleeg malaaka yi ñooy yore ay mbiram bu dee ñëwee ci moom malaaka yi wàcce di dalal xelam di ko bégal ci aljanna ak texe du ragal mukk la nekk ci kanamam ci tiiti bàmmeel ak xataayam ak mbugalam àllaaxira ak ay ragalam malaaka yi ñoo koy bégal ne bu mu ragalit lim bàyyi ci gannaawam yàlla moo ko koy sàmmal ci alal ak ki doom ak ki ñoñ Sufyaan ibn Abdullah nee na wax mas naa wax yonent bi ne yonent bi man mënumaa jàng réewumam xel wax ma dara rek ci lislaam ma topp ko man te damaa yàkkamti nag wax ma benn baat rek man ma jël ko man jàng ko dem sama yoon sama xel réyut bu baree ma fàtte ko te it aw ma joti toog lu yàgg nag nga di ma jàngal yonent bi ne ko qul amantu billahi summa staqim gëmal yàlla ci nga jub jeex na lépp dugg na ci kooku muslima ko génn ñooñu la yàlla wax ne ñii wax ne yàllaay suñ borom te ñu jub bu dee ñëwee ci ñoom malaaka ñooy wàcc malaaka yi ñuy yoonaan bu leen tiit bég leen aljanna ma ngi leen di xaar ñun malaaka yi ñoo méngoo seen mbir ci àddina bi ngeen fii ne àllaaxira ñoo yore seen mbir yàlla ñu ko sant daan leen jox lépp li seen bakkan bëggoon ak lépp li nga xam ne xeeti xéewal la danañ leen wàccee ngan ci borom bu mën a jéggale inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljanna allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi alaxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min gafurin rahim aya fanweer ak ñaar suratu Fussilat mbokk yi nu bokk yàlla ñu fi teew ci dajab lislaam bi li nu war a xam daal te war ca taxaw mooy nit suñ la wooyee ci daje boo xam ne yàlla lañ fi wax ak ab yonentam soo mënee teew lu baax la de soo ci dundalee sa alal itam yàlla tax ngay def de boo bàyyee sa soxla say nelaw sa jëf say naflaay lépp te yàlla tax xamal ne ak jaamu yàlla la sa jëf jooju du sànk mukk ndax jëfi ihsaan la jëfi jaamu yàlla la ak woote jëme ci yàlla te nag jëf ju rafet yàlla du ko sànk inna allaha la yudiu ajra al muhsinin 120 suratu tawba loolu mooy jëfi woote jëme ci yàlla loolu mooy wax ju rafet képp ku woote jëme ci yàlla kenn gën laa rafet wax rawaate na nga boole ci di jëf ju yiw te bokk ci jullit yi wa man axsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin kooku aaya 33 la mu ngi ci suratu Fussilat fanweer ak ñett mbokk yi nu bokk yàlla seen jëf rafet na ci woote jëmee ci yàlla woote jëmee ci njub fàttali wante lan moo di yoonu njub loolu bu leen ci lenn fekk bu leen ko lenn tere ci mbiri àddina ndax ci xeeti rafetal la te yàlla ma ngi gërëm ak di ñaanal ñi rafetal te ku rafetal jëfam yàlla dig na la aljanna ci àllaaxira dig na la it ne da nga xool jëmmam ja te ku xool yàlla yowmal qiyaam dugg aljanna yowmal qiyaam ku gisul jëmmi yàlla dem safara lilladina ahsana alxusna wa ziyaada ñii rafetal seen jëf yowmal qiyaam danañ am aljanna ak lu cay yokku lu ci yokku mooy gis jëmmi yàlla ji wala yarxaqu wujuhum qatarun wala dilla kooku 26 la mu ngi ci suratu Yunus nit ki nga xam ne yowmal qiyaam nag du gis yàlla ndax daawul rafetal kooku si ka nekku ci ne safara lay jëm wala iyaadu billah alquran ni la ko waxee
yowmal qiyaam ku gisut jëmmi borom ba da ngay dem safara kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun summa innahum la saalul jahim aaya fukk ak juróom benn suratul mutaffifin. kon mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla mu fay leen ngeen ji pay dëgëral seeni dëggu yokk leen kàttan ak wér ak jàmm ak wërsëg wu yaatu barke jox leen li ngeen di mébét ci àddina ak àllaaxira. kon maa ngi conclure di tënk li ma doon wax ci ay baat yu gàtt. mbokk yi nu bokk yàlla xam naa sax guddal naa ak yéen wax waaye amal na li ma doon wax yaatu ba lu bari am ñu ko fàtte ndax ni mu gudd moo tax maa ngi koy tënk nag ci ay baat yoo xam ne yu gàtt la amal na daa ko mën a téye noonu ci ay satar yu néew. moo di ne nit nan lay nekkee ci àddina ku gëm yàlla te bu dee texe loola fokk nga topp jéegu yi ma lay rëddal si ni le benn jëlal dee nga teg ko ci sa kanam dëkkee bàmmeel na nekk ci say gët ci sa xel ak ci sa xalaat benn. ñaareel ba wattul sa gëm yàlla bu ko jaxaseeg lu duhut yàlla ku ko am rek am sécurité ëllëg gëm yàlla gu raxut lenn alladina amanu walam yulbisu imanuhum bi dulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun 82 An'am. ñetteel ba wattul sa xol ci bokkaale ak njistalu ak feebari xol yi. ñeenteel ba wattul say cër ci xeetu mooy yàlla yeeg bakkaar yi ndaxte lee tey ñu gàddul la aljanna benn waaye nanu yonent bi gàddul ma aljanna maa bëgg nga warlul ma rekk ne man danaa dem aljanna yonent bi ne ko yiwit nag na am la ma warlul mu ne ko lan la mu ne ihfazil batna wa ma hawa wa ra'sa wa ma hawa gannaaw boo gëmee yàlla bay jaamu yàlla wattul ma biir bi ak li ko wër ak bopp beeg li ko wër bu ca mooy yàlla. juróomeel ba mooy wattul sa njaboot sàmmaleen li sa diggante ak ñoom wattul say dëkkandoor ba doo leen tooñ. juróom-benneel ba mooy na nga farlu góor-góorlu ci fàggu ci yoon yu leer nag yu dagan fexeel ba bul sukkandiku ci say morom bëgg ñu yenu la. juróom-ñaareel ba mooy del rafetal te am yërmande ci ñu néew doole ak ñu ndaw ñi del wekk mag ñi ñi nga xam ne dañu bari ay at del wormaal borom xam-xamu diine ji waaye del roy ci ñoom ci li ñuy def ci topp yàlla. juróom-ñetteel bi moo di ne sa xol na jub saw làmmiñ ak sa jëf njub moo xam ne mu mat la. mbokk yi nu bokk yàlla njub mii nga xam ne moom lañ doon wax léegi ci tàmbalee wax mooy yoonu yàlla mooy yoonam wu jub mooy ngir mi yonent bi sóobu woon ñaan daldi woo jaam yépp nañu sóobu yoonu njub woowu nga xam ne dëng-dëng nekku ca mooy yoon wi yàlla sant nit ñi ñu topp ko mooy yoon wi nga xam ne buñ ko toppee te jaar ca danañu wóolu ne duñu jéng duñu réer ci àddina danañu texeel ak ci ngërëmal yàlla ci xéewalam ci àllaaxira. mbokk yi nu bokk yàlla nit nag bu jéngee ba bàyyi yoonu njub wi ñu rëdd mu yoonu yàlla nga topp yeneen yoon yu ñeneen ña sos ci seen bopp teqalikoo dikk ci seen diggante du ngeen àndati te ku nekkat yoonam sa mu nekk te du yoonu yàlla day yaakaar ne moo jub yoonu njub buñ ci nekkee ñun ñëpp ci wenn yoon la ñuy nekk bokk gëm yàlla bokk gëm yonent bi bokk jàngal Qur'an bokk julli bokk woor bokk azaka buñ ci nekkee ñun ñëpp ci yoonu njub la ñuy nekk waaye bu ñu ko bàyyee nag topp yeneen yoon ya ku topp weneen yoon yaa nga ca réer ga nag gaarul nga sa bopp mbugalam yàlla
ndax bàyyi nga jubam yàlla mi la alquran doon wax naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu 102 Ali Imran benn bi mooy suñu diine ji lislaam nañ ko taxawal mu jaral ñi lu nekk nu taxawal ko jàng ko leeral ko tasaare ko te buñ ci teqalikoo nag wa an aqimu diin wala tatafarraqu fii aaya 13 Shura yal na yàlla def ci nun dégg ak topp def ko ci yéen yal na yàlla barkeel seeni liggéey te wéral seeni cër yal na yàlla delloo leen ci seeni njaboot yomb na yàlla yal na ko def yal na yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañu topp lu ci gën a rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala te taalimu mu taalimu dafa wax ni li mu ci lan adrakata nga xam ne alal ma xam-xam mu ne ko bi lisaani su aade ci la ñu laaj doon mu ci laaj xam-xam comme laaj bi am na solo te waxtu yi des na këtal nga kon ñu def nañ ko mu ngeen di yaa ngi ne dañ ko jàng ni ngeen ko bëgg dafa am suñu benn mbokk soxna boo xam ne bi mu fi dañoo bokk ak moom sëriñ bi te Dakar bi day ay conférence yi ñu mën a bu mag léegi nag dañoo sax ci moom su fekkee ne am na ci conférence bi lu mu ci gën a wax tuuti mën naa jigéen di wax ci su fekkee ne ñu bëgg naa def bopp mën naa jigéen di lan ko bi moom conférence yi ñoom tuuti la xam mu tabax am na ko xam ne mu tabaxee dañoo bokk conférence ak ba dan ci soxnaam suñuy wax sax sàll mu ci mbooloo na léegi nag moom la ñoo jox digal su fekkee ne am na droit ñëw fii sànni ci ay baat wala mu yónnee ay lettre am wala daal ñu ngi ko jël sàkku ci moom bu ko mënee te mu ñàkk ko asalaamaaleykum laaj yi ñu bañ a yàqal fii di ñu ngi nekk ci affaire ci ñoom ñoo xam tey mën ngaa amee xam-xam ci sa laaj li nga laaj bu ñu waxal la lu leer la li nga jàng nag mën ngaa ñàkk dégg ba dara waaye li nga ñëw ndax ganaar dagal na ñu ne la waaw kala ne waaw moo amee affaire la waaye yow bi nga ko laajee mu ne la ganaar dagal na yow pare kon laaj mi am na solo trop te waxtu bi def na ñu jox ko sëriñ demande bi mu ubbee lettre yi imaam am na benn bu ñëw nii bu ñu naan Lamine Thiam mu ne day laaj assurance de vie assurance ci dund comme ni ñuy assuré oto wala bateau wala saxaar ndax nit ki mën naa assuré dundam ndax dagan na wala déet fiqu assurance vie nag mënuma koo lijjanti trop ndax fokk balaa ma ci mën a tontu ma xam assurance bi fan lay tàmbalee fan lay yem ak lan mooy condition ya ma door cee mën a joxe benn fatwa waaye assurance de vie aw ma ci ay mabaadi ay maalumaat yu ma xam ña ko tëral ci nan lañ ko tëralee bu fekkoon assurance leneen la lu duhut vie moom dund nit mën nañ koo xam ndax loolu lislaam xamoon na ko ñu ngi ko tàmbaloon ci ay bateau yooyu la waaye assuré sa dund nag loolu moom fokk ma xam ñu ko tëral yan condition la ma door a xam lan la ca lislaam wax deuxième bi mooy yowmul mawlid ak laylatul qadri lu ca ëpp daraja loolu la laaj loolu daanaka yàlla xam lu ca ëpp daraja waaye laylatul qadri daal moom yàlla waxal nañu ne moo gën junney weer te junney weer juróom-ñett fukkeet la ak ñett laylatul qadri moo gën junney weer yu amul laylatul qadri loolu moom waxu alquran la kon sikk nekkut ci ne go guddi moom moo gën a màgg ci guddi yi laylatul mawlidi nag muy juddub bésab juddub yonent bi alayhi salaatu salaam màgg na ci jullit ñi waaye alquran nag moom bii la ñu wax ne xayrun min alfi shahri dàquma bale de waaye alquran de bii la ñu wax moom kon nag boobu rek laa mën a wax ne moom moo màgg wallahu alam baax na bisimilah ndaw si ay day yoon moo nekk njaatige ñu ngi koy sàkk ci li ma wax ci moom su mënee nekk mu def ko ñëw jëm su mënee nekk rek moo xam jox kii mu jëm ci laaj ñu jox imam ñu koy leeral asalaamaaleykum bala ñu commencé yow tey dañuy sant nag sëriñ bi ci taxawaay bi mu taxaw te yàgg koo taxaw mooy
lëwal seeni sikkim loolu moo di sunna ndax yenent bi moom la defoon du tekki nag ne boo ko watee dafa ñàkk dagan ndax bàyyi sunna dafa nekk loo xam ne daf lay xañab yool waaye du àgg ci xaraam nag fokk ñu xam usul xaraam yàlla rekk koy def daganal yàlla rekk koy def ku dul yàlla doo xaraamal doo daganal lu ñëwut nag ci alquran usul day wax ne xaaji àtte sharia juróom la fardun wa nadbun wa karahatun xaraam summa ibaahatun kon yar ab sikkim lëwal ko loola day sunna la ndax yonent bi defoon na ko sunna googu nag bokkul ak ñu bari ci ñun niñ koy defee ñu bari ci ñun dañuy yar sikkim bi wat la ko wër walli ko jekk-jekkal ko yaraale mustaas yi du booba nag yar sikkim bi nekk sunna mustaas yi da nga koy dindi ba dara du fa nekk sikkim bi nga bàyyi lépp mu sëq ba ca baat ba doo ca laal dara booba moo nekk sunna kon bi ñuy defit du sunna wala kulli xaal yar gi mooy sunna wat gi itam nag dagan na loolu mooy li nga xam ne docteur Sharbas yi borom yasalunaka fi diin wal xayaat taalif na juróomi téere ñu di ko laaj muy tontu alim bu mag li ci Azhar gaa yi dañ ko gis muy jàngale sunna ak diine te amul sikkim gaa ñu ne ko oustaz yow yaa ngi ñuy jàngal sunna te yow day amuloo sikkim mu ne waaw wax ngeen dëgg de yar sikkim de sunna la waaye boobu man defuma ko daldi ne la am na kenn ci yéen ku def sunna yëpp gaa yi ni déere mu ne waaw may bii bàyyi naa ko wallahu alam dajale lii yëpp maanaam taxawalu nas yi wa tanzim nas yi kon nag xëy na du ko bëgg tanzimu nasli ak taxdiid tanzimu nasli jaizun taxdiidu nasli xaraamun organisation de naissance ak limitation de naissance organisation dagan na limitation sans cause daganut organisation mooy ndaw si am doom nga koy jox ay garab di ko faj ba balaa ëmbaat mu yàgg ndax doom ji fer loolu dagan na loolu organisation limitation nag mooy da nga naan benn doom rek lay am bu amee ndaw si dootu am doom nga dagg njuruma loolu sharia dagan du ko daganal lu mooy mu am cause muy sabab boo xam ne docteur yu mën seen métier te ragal yàlla dañ ne kii bu ëmbatee dina dee nangam nangam su booba mën nañu fexe ba du am doom wallahu alam te jullit laa teg sama bopp maa ngi àtte ci tribunal boo xam ne duñ fa àtte sharia waaye man la ma fay àtte man sharia la ndax sëy laa fay àtte nu muy tasee ak miraas kon nag bu fekkee ci anam googu la islaam dana ko dagana wallahu alam waaw kii dafa wax ne santaane laay yëgoon ndax moom la ñu yàlla wax ak ab yónintaam te yàlla njëkk firi alquran ak ab yónintaam ñi ko njëkk a def ci téere imaamul Mahalli yi ak imaamu Suyuti la muy jëlaale ni ñëpp ci la ñuy topp fu ñu ko teree de man yëguma ko waaye mosuma ko déggit nag kii moom dafa wax ne dafa bëgg a laaj waaye dafa gisee ci moom trop mu bind dafa bëgg a wax daal bëggoon a laaj far mu bàyyi waaw gars yi dañuy bañ jox la micro bi nga daadaarloo ko temps bi gën a yàgg moo tax ñu bëgg nga bind laaj bi rek ñu tontu kii nee na moom taximan la naa dafa fekk client mu ne nag mu yor
mooy na yëpp ab client la client ba yoreek lu mu nekkee surtout ci réew mi yéefar sa yoon nekku ca yow daal yëpp ko ba wàccee ko mu fay la loolu daal lañ la sant boo ko defee mu dagan walla waala waaw jërëjëf mbokk yi day ñaan ku ci dégg ku ci bëgg a bind laaj dégg ñu laaj ko ci tënk ko bëgg comme laaj yi benn laaj doo ko fan ci jël téléphone baaxul dafay laaj ko xam ne boobu dafa ne taximan la dafa nekk client boo xam ne dafa wuti drogue te xam ne fa la drogue ba ne waaye moom taximan dafa am na loolu ko foofu nga xam ne dagal ci laaj na daganul de ndax wala taawanu ala al ismi wal udwan dorog comme daganut yow yaa xam fu mu nekk yaa ko tegtal nit ki loola daganut nit ñi sax ñu ngi sikk ne ndax yow bokkoo ci ñooñu kon wallahu alam kii dana dafay laaj ndax jullit dana mën a ñaanal boppam bu dee comme fi daawa yi ñuy def ak li xalaas yi ñuy def ndax jullit mën na ko defal boppam balay dee. xam naa li mu bëgg a wax dafa leerut fi daaw la bëgg a wax mu ñaanal boppam mu fegal ko ci bàmmeel wala mu ñaanal ki dem leen moom mi demagul kay mën na moom mi deegul mën na di ñaanal boppam te loolu sax moo ca gën ki xas dem itam nag te jiitu la war nga kaa mën a ñaanal te ñaan gi dana ko fekk fu mu nekk ndax yàlla moo ñu digal ñay njëkk jiitu ñu ñaanal leen ñu ñuy demagut axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman kon loolu lu ñun ñu sant la ñu ñaanal ñu jiitu ñaanal suñ bopp nag moo gën a baax wallahu alam waaw jërëjëf kii mu ne ndax waru sàcc ndax jigéen ñi ba ñuy tuub si ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu ñëwee di tuub di dëj keroog fatxu makka yàlla daf leen waxoon ne wala yasriqna ak wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yaftari yaatina bi buhtaan yaftarinahu ila axiri ba mu ne wala yaznina hind ne jigéen juy sëy sax xaw ma nan lay njaaloo mu ne wala yasriqna mu ne yonent bi xaaral kat man sama jëkkër dafa nay léeg-léeg danaa sàcc ci li mu am pour yóbbu ko ci dund njaboot gi kon nag jëkkër ji wax ko Abu Sufyaan ne ko suturaal ma kon nag bu fekkee ne la mu sàcc caarali jëkkër ji mu ngi ko jëmee ci li ñuy dundalee njaboot gi duhut lu mu defee yeneen i mbir kon loolu mën nañ ko koo may waaye la gën rafet ci maanu daal mooy balaa muy jël mu toog ba ñu jox ko ndax xeeti sàcc yépp baaxut ci xeetu njubadi la wallahu alam jërëjëf ñu ko di wax lan mooy teqale diggante xaqiiqatu Ahmadiyya ak xaqiiqatu Muhammadiyya loolu la teg ay ñaan di la ñaan lu bari loolu de xaw ma sax ndax mën naa ko koo wax ndax damay ragal rek su ma ko waxee sax man mi koy wax duma ko dégg moom it du ko dégg waaye mën naa ko tegtal bu jëndoon téere buñ naan Jawahirul Maani bu fekkee mën naa jàng mën na caa liir amal na mu xam xaqiqal muhammadiya waaye daal mu ngi mel ni waxin la ay degré xam-xam la ci sophiste yi nga xam ne ñu nuur lañ ci xam-xamu tasawuf ñoom ñoo am seen waxini bopp ñoom nag seen waxin yooya soo naanul fañ naanee nekk ci xur wa ñu nekk daanaka bu ñuy wax ñu ngi ci xur yaa ngi ci weneen xur doo leen dégg moo tax dugul mbir moo xam ne mënees na ko firi ba nit ki dégg ko waaye la moo ko ci doon tënkal daal mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy njëlbéen ku yàlla bind ci baatin waaye aadama la yàlla njëkk bind ci zahir sama tegtal téere yi bind nañu ko jibril mas naa wax ne man yàgg naa fi lool ndax biddiw bile su fekkee juróom-ñaari junne at la fi nekk
dana suux juróom-ñaari junne at door a ñëwaat teewee naa ko juróom-ñaari junne yoon man Jibril yàgg naa yonent bi ne ko maala mag ndax biddiw ba mën a woon xam nga wax yu xóot yooyu lu mel noonu mooy xaqiqal muhammadiya mooy mbindeef mi yàlla njëkk a bind ca xaqiqa bokkul ak ci zahir mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yàlla ulamaa yi dañuy wax ne ba mu nekkee yàlla moom rek te dara nekk fi ñu ne ba tey sax loolu rek la ba tey moom rek la leneen nekk gu fa yàlla moomalee dafa def tëjëli ci boppam am li ñuy tuddee saani insaanul wujud muy deuxième li am gannaaw borom bi tabaraka wa taala loolee la ñuy tuddee alxaqiqa al muhammadiya loola ba ko yàlla bindee nag def ko mu nekk ñu koy tuddee al yaqut al farida ñu ne ad-durat al bayda nu nekk ulama yi dañ ko tuddee loola yàlla rafetal ko nag mu seetu mu rus ba mu rusee taar bi ko boromam bind ni mu rafetee ñu ne mu ñaq nee nañu ba mu ñaqee ñaq woowu moom la yàlla wag bind ko muy géej looloy xikma ci géej day wex ndax mu ngi bëggee ko ci ñaq yàlla bind ay ngelaw xiir ko ci géej gi mu di fëgg ganax gi ak duus yi muy fëgg bu baax a baax a baax ba am purit yàlla wag purit moomu bind ko muy suuf loolu tax suuf day sutaate ndax mu ngi bàyyee ko ci duusu géej suuf soosu nag ci la yàlla tibb dal di bind aadama ba mu bindee aadama nag mu jël duratul bayda wala xaqiqal muhammadiya daal di ko def ci ndiggal aadam malaaka yi topp ko di ko sabbaal mu ne yàlla ñu ngi ma topp di ma sabbaal liñ tax ñi di ma sabbaal di ma topp malaaka yi defal ma ko ci kanam ma di ko xool yàlla defal ko ci wewu baaraamu dëy bu loxol ndey jooram mu léegi nag mooy mu di mën a xool xaqiqa bi nga xam ne moo nekk ci moom muy leer ak seydina alayhi salaatu wassalaam loolu moo tax ulamaa yi ne boo doon ree ba kekku te bëgg ree yi arrêté mënul arrêté mu ne xoolal sa wewu baaraamu dëy bi ndax ci la xaqal Muhammad yi nekkoon ci saasi rek ree yi day dal di dog te li ma wax lu nangu nga essayé ko boo ko essayé da nga xam ne dëgg la loolu la ulamaa yi wax ci noonu kon loolu dara la ci xaqal muhammadiya géej la goo xam ne nag amut ak tàkk la saaxila lahu mënuma ko wax a wax ba mu jeex wala nga xam léppam waaye lu mel noonu daal la ñuy tuddee alxaqiqa al muhammadiya wallahu taala alam waaw moom day xanaa daana wax gaa yi ne maa laa yajuuzu fi alxilaaf bayna almuslimin am na ay masala yoo xam ne jullit ñi waruñ ci am benn wuute kii dafa julli aji loxoom kii dafa wàccee loxoom waratu na am wuute wala masala ba nit ñi di ci wax ñun daal li ñu war a yitteel mooy na ñëpp julli rek waaye toog daal di ayibal kii wàccee wala di tagg kii yéegal ba muy indi problème daal te keneen ku julliwut ne fi waaye nan bokk a wax ci ku julliwut te bàyyi kooku loolu moo gënoon wa ala kulli xaal qabdu sunna la sadlu nag du sunna waaye du yàq julli qabdu nag nekk gi mu nekk sunna taxut ku ko bàyyi sujjóot war la benn téere waxut ne ku bàyyi qabdu sujjóot war la ca wallahu alam moo la ko sant digle ca ab yool hadiya nag mooy coobare li tubaab di wax cadeau mooy hadiya daf lay da ngay coobare mu neex la nga mayee loola moo di hadiya sarax nag moom yàlla moo ko santaane digle ca ab yool yàlla wax na ne moom mooy fay al mutasaddiqin yonent bi ne boo ne am yàlla jox la ci loxol yàlla nga ko teg gisoo sax kii wax dafa mel ni ku xam yàlla ki lay jox daf ne am yàlla jox la te moom moo la jox xam nga kooku am na lu mu bëgg a wax leneen loo xam ne lu xóot la am yàlla jox la te yow yaa ko jox yow kan nga wax ne mooy yow loolu meneen mbir la wala kulli xaal sarax lu ñu digle la di santaane ca ak pay hadiya nag kado la ak may la bu neexee yàlla mu fay la boo ko la neexee du fay sarax mën nañ koo laaj hadiya kenn du ko laaj ak may moom ngay toog ba mu neex nit mu laaj la ko rek mu may la ko wallahu alam kii nee na dafay laaj lislaam ndax dafa am bu ñuy wax jéeg ak lu ñuy wax jaar. lu ñuy wax jéeg ak lu ñuy wax jaar. moom day leerut
li ñuy wax jéeg ak li ñu wax jihaad jéeg mooy lan. li mu wax daal leerut parce que waxuma ñaaw ak mbind meeg jihaad joo xam ne ayin lañ ko bindee jihaad loolu moom jihaad de duñ ko bindee noonu bu fekkee jihaad la moom am na ci lislaam jihaad nag ñaar la am na jihaad ci sa bakkan am na jihaad ci sa alal lu jëkkali nag jiyeet moom xam naa moom mi ko bind rek moo ko xam. li ngay wax jihaad gi weer leer wala jërëjëf waaw. comme li mu wax leer lool. jihaad ci ñaar la bu baax dëgg maa li ngay tamit. wax ne la dañuy wax jihaad gi leer nee na dafay laaj li ngay wax ji kenn suñu gis nga bu ñëwee si jóot ba sañoon duñ taayawaat beneen bi loolu bu nekk loolu beneen bi nag dafay laaj boo defee dara lu baax ndax say waajur daan leen koy wax daan leen koy wan wala déet. waaw sujjóot moom bu fekkee ne sujjóot ba qabla salaam la wala sujjóot baada salaam gannaaw sujjóot ba soo defaatee taaya baax na waaye boo taayu it itam loola bonul ulamaa yi dañuy nettali ne ab jaam bu yaayam génne àddina wala baayam génne àddina yow nga nekk ci àddina ndax alwaladu min kasbi abihi booy def jëf ju ñaaw jëf ja dañ koy gaaral say wayjur ci àllaaxira mu di ko naqari loolu moom ulamaa yi bind nañ ko xam naa xeet la ci jàjjeeku nit ñi kon nag loolu moom bokk na ci li ulamaa yi wax ne danay am wallahu alam. jërëjëf kii tamit ñaanal na tàgg na ko. am na lu sikk ci julli gi nga war koo defar am na fu boo taayaa ba sottal balaa ngaa sëlmal ngay sujjóot toog sujjóotaat taaya sëlmal loolu la ñuy tuddee qabla am na foo xam ne nag da ngay sëlmal ba sottal noonu nga toogee nga sujjóot toogaat taaya sëlmal boobu moo tudd baada mooy avant ak après. ok shukran. maanaam fi mu ne liggéey lu mel ni tey góor ñi di ko jëfandikoo comme waaw dégg naa ko loolu njaaloo la daganut wa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun ku góor ki yem ci jabar ji yem ci jëkkër ji ci béréb biñ ko sant mu defee ko ku sàkku lu duhul loolu yaa jéggi dayo yaa tooñ lu duhul loolu nag yooyu yépp ci la bokk wa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun xeet la ci njaaloo daganut shukran kii naa. waaw takkaay daal moom jigéen lañ ko jagleel man yunshau fil xilyati jigéen daal mooy takkaayu góor du takkaayu góor daal liñ ko may ci takkaay ab montre lay doon ak jaaru baaraam te jaaru ba warul weesu ñaari dërëm ci xaalis góor du takk wurus xeeti or du ko takk mutlaqan xaram yonent bi ne muharramun ala dukurina suñu góor yëpp xaraamal nañ ci ñoom yooyule góor du ko def wa ala kullin takkaay pour jigéen la du pour góor góor du takkab lam góor du takk ceen ci baat nay xaalis nay weñ gu ñuul nay wurus daganu daal ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mooy benn bi am na beneen bu mu ci tegoon xadis bi nag wérut ndax su wéree kon ñun ñëpp duñu am julli nee na ku jege jàkk doo am julli feek jullewoo ci jàkk ja bu demee ci al albani xadis yi mu génnee ne baaxuñu wérut boobu ci la bokk allahu alam. waaw loolu moom alquran la ku bët ku fëq bët ñu fëq sa bët loolu mooy ku tooñ ñu fay ci yow rek waaw musique nag moom ak i xeetam yëpp ak jaay kook moom kook def kook yëpp daganut moom suñu benn bàyyu daara waxoon nañu ko
moom sax da ko bind ne na woon wal malaahi wal maghani min kiraanin aw mabaani kullu zi wayka sarabun nee na fecc ak tëgg ak wëy ak musique lépp rek daganu dara sharia daganu lu ko ci sharia xam nga li may ci xeet yi niru musique mooy tëgg am ndënd ak tabala ci céet ku ko dégg garan bi ne lan la ñu ne diw lañ may diw ñu siiwal ko ndax ëllëg bu ñu àndee doo ñaaw ci moom njorte nga xam ne kee jabaram la waaye lu mooy loolu moom daganu lu ko wallahu aalam xanafi yoone yi ñoom daganal nañ julli ci avion ne nañ daganal nañ julli ci avion xanafi yoone yi ak xanbali yoone yi waaye maliki yoone yi ak shafi yoone yi ne nañu avion kenn di ci julli ndax maliki yoone yi ñoom li ñuy sukkandikoo dañ ne sujjóot ci kaw suuf rek lañ koy def ak lu jokk ci suuf mën nga yéeg ci kaw taabal ji julli fi ndax taabal jaa ngi tegu ci tappi bi tegu ci suuf mën nga sujjóot ci basang bi ndax basang baa ngi tegu ci suuf si mën nga sujjóot ci sajaade bi ndax sujjóot sajaade baa ngi tegu ci kaw suuf si malik yoon yi ne nañu sujjóot moom ci suuf rek ak lu tegu ci suuf ñu ne avion bi nag moom dafa teguwul ci suuf moo tax maliki ya du ñu nangu julli ci avion da ngay jiital balaa ngaa yéeg boo mënee jiital wala fekkee day wéy nga fay loolu la maliki ya nangu wa xayru maliki ya nag ñoom nangu nañ julli ci avion wallahu alam mooy ñu dellu ci laaj yi nga xam ne ñu ko bind ci nasaraan kii mu ne day laaj lan mooy mu ne nit ku ñuul ak nit ku weex kan moo ci njëkk a ñëw ci kaw suuf mu ne day laaj aussi lan mooy différence diggante couleur yi muy couleur bu weex ak couleur bu ñuul beneen laaj ñëw ci keneen koo xam ne wute nag lu gën a bindin ak ci bind laaj yi ci kaw waaye ci même page bi lañ ko bind mu ne daf lay laaj ndax ci dëgg-dëgg mun nga jël te boole ko ci défi technologie yi nga xam ne moom nga cité su fekkee ne loo jël la ban théorie ak ban pensée la ko mën a expliquer. waaw loolu moom la jaadu la nit daal boo amee xel bu keneen waxee mën nga ci am sa gis-gisi bopp loolu moom man d'accord naa ci loolu moom mu ñàkk cee d'accord waaye ñàkk cee d'accord du tere nag mu am ndax défi moom li muy tekki rek mooy samp ndënd ci kaw aw nit ne ko mën na def yàlla nag samp na ndënd ci kaw défi bi yàlla défi mbindeef yi ma ne dee ci la bokk te technologie mënu ci dara loolu moom dama koy maintenir la ma waxoon ca loola moom nag mu ñàkk ci d'accord lu jaadu la parce que ay nit waruñoo d'accord ku ne war nga am sa gisin ak sa xalaat ci mbir mu nekk loolu garaawut. ñaari laaj yu njëkk yi mooy nit ku weex ak nit ku ñuul kan moo ci njëkk a ñëw ci kaw suuf ak lan mooy différence nit ku weex ak nit ku ñuul. différence bi moom mooy wax na ko weex ak ñuul mooy seen différence loolu moom badihi la moom boo ko déggee rek xam différence bi kii weex kii ñuul loolu moom différence la bon kan moo ci njëkk nag gisuma ci alquran mu wax ko ci njëkk gisuma ko ci hadis mu wax ku njëkk parce que am na yeneen ulama yoo xam ne dañuy toppatoo googu fànn xëy na ñoo koy gën a xam gis naa nag Léopold bind ci gis naa Cheikh Anta Diop bind ci wax nañ ci lu bare bari waaye nag comme ñoom seen wax jooju ba ma ko xamee it mënu ma ko argumenté ci alquran mënu ma cee tontu. waaw nga baal ma parce que xëy na ñu ma ko firi ci wolof leer ba léegi daf ne pourquoi il y a une différence entre les couleurs. waaw lu tax entre le couleur blanche. lu tax et la couleur noire. lu tax ñu wutale yàlla wutale ku ñuul ak ku weex alquran daf ñuy wax ne kawteefu yàlla la inna fi ixtilaafi alsinatikum wa alwanikum la aaya yàlla ne dafay bëgg a wane kéemtaan ne mën naa lii kon loolooy pourquoi bi. waaw kii mu ne moom mu lay sant gannaaw mu la sant mu lay laaj dafa am ñaari jabar ca Sénégal wala ca réew ma léegi nag mu bëggoon a takk beneen jabar pour ñetteel mais bu mu bëggee loolu ay waajuram dañu bañ nga nag fañ ko wéer ci wolof mu ne mooy ndaw si géer la te moom ci wolof tëgg la léegi nag lan moo ci sa
sa xalaat. man gaawuma ci xalaat xanaa kay islam moom li mu xamoon ci nawloo rek mooy diine yeneen bi nee na kon du suma xalaat laa ci am may wax rek xalaatu diine ci loolu iza raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fankihuhu la takun fitna su ngeen gisee ku ngeen gërëm diineem ak jikkoom may leen ko jabar balaa fitna ñëw ndax buñ ko aayee ne ndax bokku leen nangam ak nangam fitna mën naa ñëw mooy yàlla loolu moo ci xalaatul islam wallahu alam laaj bu mujj bi mu ne day laaj gannaaw bu ñu xamee ne yàlla mun na jox yónnent bi mu ràmm waaw léegi nag lan la ñuy wax ci ñi nga xam ne ñu baax lañ ñu gëm yàlla est-ce que ñoom dinañu mun a am place pour ràmm dugal nit àjjana. ràmm ak dugal aljanna ça fait deux dugal aljanna moom kenn mënu ko bokkul ak ràmm de na leer ràmm ak dugal aljanna bokkul ràmm mooy yàlla mooy bëgg a dugal kenn aljanna yónni la ne demal wooyi diw man da alladi yashfau indahu illa bi idni yàlla moo lay wax wooyil diw nga woo ko dañ laa yónni yónent bi bokk na ci ñi ñu may loola lu yaatu ulama wu usul ne nañ danañu may ay boroomi xam-xam ak nit ñu baax yàlla dana leen may yónni leen ne wooyi leen diw wala wooyi leen képp koo xam ne lu toll ni bëtu melentaan ci gëm yàlla ma ngi ci sa xol te mu ne ci safara demal yow nga woo ko mu dikk kon loolu moo di ramm bokkut ak dugal aljanna yàlla rek koy def ndax ramm ci boppam yàlla moo koy santaane yónni nit mu wooyi kenn amul kenn ku mën a ramm dugal aljanna lu muy yàlla kon kii ramm yàlla la yebal ne wooyil diw rek man da alladi yashfau indahu illa bi idni wallahu alam tabaarkalla kon ci benn laaj rek ñu yàggale ko te jéem a tëj ndax